ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné képp koo xam ne tamit El Hadj Malick nee na képp ku ni bëgg na yàlla bëgg yonent bi te bëgg na alxuraan nee na ngeen baal ma ci wax ne day fen waxul dëgg lii nu ko defal rek mooy njëriñam du nag du xar du béy du lekk du dara lii rek moo koy fekk mu waaye nag dana wax ne atte balaa baax nga am avocat bu mën a wax Cheikh Sadou Abi dafa doy sëkk ndax gis naa ngeen baal ma ci taarix moom Cheikh Sadou Abi Cheikhul Khadim Cheikh Seydi Hadji Malick daje naan bi su àjjuma ca Dakar yàgg na de jumaa jot El Hadj Malick xool Serigne Touba ñu xoolal ñu ne kuy jiite El Hadj Malick ne ko ki war a jiite Serigne Touba ne ko ki war a jiite kan la mu ne ko borom kaale gi nga xam ne bu nu kaala woo maam Cheikh Saad bu yëkkati loxoom ñu ne ko lu xew ay dara mu ne déet man li may làkk Ndakaaru ñu bëri déggu li Ndakaaru yi wax lu bari man déggu kon man musaafir laa ñu ne ko ne sa maamata bu Mouhamed Fadel bun Mamin bu Taalib Xiyar bu Taalib Mohamed Taalib Habib Yaxya al Kabir Alham Xamim Mawla Babacar ibn Siddiqi bun Aran bun Ashmalan Idris al Aksar Idris al Akbar Azal Musanna Sidi Fatimata bint Rasul soriwul mu taxaw sànni ñaari loxoom yooyu la seen mën El Hadj Malick jàkkaarloo ak moom ne ko asalaamaaleykum aji wal ishqu wal wuddu xajin xadran inda wal misku wal wuddu mu ne ak sax mu ne ahla maratib ak yow tax xanaa nga wax ma loolu mu ne ko lu tax mu ne ko sama maam rek moo toog ak yàlla Sëriñ Tuubaa feelu ko ne ke maqaamatu xayrul xalqi an xayri rabbihi lu tax mu ne moo xayyabatun fal taqra ak suurata najm loolu moo tax soxor baaxul di ñaan baaxul wa anna al fadla bi yadillahi yu'ti man yasha Cheikh Sadou Abi bu Mouhamed Fadel rek maam yi rek boo taxawee foofu rek war a xam ni wax dëgg yàlla deret yi bokkul te ñetti ñii ngeen baal ma ba doog ba daam ko kenn ko joxe micro ñetti ñii bu ñu giñee rek dëgg la ñetti ñii bu ñu giñee rek dëgg la kii dafa jël baa kii jël waaw kii jël taatoon Cheikhul Khadim dafa toog ci njaarim dindi kaala gi takk ci digg sëñ Mbàkke bu su jàpp ci kaala gi mu jaayu mu ne ko lu xew mu ne ko giñ bu dee dëgg sax day wàññi wërsëg di gàttal fan waaye dinaa giñ man ñu ne ko loo giñ mu ne billahi lam yaati wa laysa yaati ñu ne ko koy wax mu ne mislan ibnu abdullahi fil hayat mu ne bu leen ma toog man yéegu ma ñu ne ko lu tax mu ne ki tax ñuy kaalawu maa ngi giñ ni yàlla bindagul ku mel ni moom dootul bindati ku mel ni moom nee na bu nuy dekkalit ëllëg bu bàmmeelam xaree kenn génn moom rek ay génn ibnu abdullahi fil hayat kii jël taatoom bi ni tallaahi maa xiftu taxniisan ala xasami sarwaahu maa dammahu asdaahu min tuhan El Hadj Malick ni waaw damay giñ de yàlla day tere giñ doon tere ngay wax dëgg la waaye dinaa giñ ñu ne ko looy giñ mu ne maa xiftu léeg-léeg nga giñ ngir bëgg poosu jàmm léeg-léeg nga giñ ngir ragal loo gis waaye man maa xiftu ragaluma taxniisan maa ngi giñ ala xasami sama ngiñ lii sarwaahu maa dammahu nee na mboot mi bootoon rasulullah faatu jigéen dina sukk jur ba tey waaye mboot mi bootoon rasulullah faatu Cheikh Saad bu liggéey ni wallahi maa fi ardi wa sama ku faan nag mooy nawle amul nawle li may bëgg a wax amul nawle ku faan mu ñetti yoon takaraaru li ahmada mi ne la fi kon foofu rek laay nuyoo won leen li tax ma ñëw ndax dana wax ne dafa am loo moom am loo bokk am loo doonul dara jëmm ji toog mbay soo ma lépp tapi si di sama doom bi lépp ginnaaw yàlla yonent bi moo tax ma xam góor si ak góor si toog bu ma demul Fass te Cheikh Namatu Yonent bi demuma gàmmu foofu mooy sama place moo tax ma xam góor yi loolu mooy tax da ngay xam li nga bokk li nga moom ak li nga doonul dara kon fii dama ci bokk ndax Cheikh Abdoul Aziz Aïdara
bokk noonu réellement moom ak directeur banque Mor Talla Mbeng ak ku neex Mori Fall Diouf ak neex ma nii ak xarit may waxtaan ci inal moraade men ijaadu xam mu ne ñokket génne benn manto ak montu sànni ma laata muy dugal loxo ci napp bi mu ne alaaji ngaaj ma ne ko ay benn sëriñ mu ne dénk naa la nax bi kii moom mooy doon nu ma ko wax te nee nanu bul bëgg lu neex ba feñ keroog sax jooy naa mu ne mooy sama xarit man ko waaw mu ne arif billah fu góor yàlla yi naane fa laa naane waaye kii moom mooy doon moo tax Cheikh Talib yo bu baax bi daf ma seen keroog tuyaawoon ni ñoo ket ñëw fóon ma ne waaw sëriñ mu ma sama papa moom dama gis nag mu toog fii jàpp ci loxol bii xool njabootu Alaaji Yoro ñu nii laa ko ba àjjana kii rek sama cër kii ci loxo dara sama yaram daw ma xam ne nag wax dëgg yàlla loolu la takku nay lu ma arso min talabin bi fay di joodika maa alumte ni talaba loolu mu fasiru na ba ko wax xam nga li ma wax yàlla maanaam mu fasiru na ba jàng yàlla xam naa la bu baax nga waaye boo woon na la woon a ñaan li may doo ma sàkku pour ma la ko ñaan moo waral ñu koy jàng kaamil bii ñu am njortu nag ak lu rafet nii fa mu tëdd ma nga ci aljana tëdd amul sax wax mooy neen fu jaara la fi jaay ndax suñu borom du ni naxe mbaay jullit ndax moom yàlla ngeen baal ma dafa fexe di defar boppam ba du dee xajulay defar boppam ba du nelaw defar boppam ba du jaawale du fàtte fexe nag ba ñun ñuy dee bu ñuy rey dina wërsëgal kon kooku bu giñee ni maa ngi waat man yàlla ku muy waat ku muy def morom am de yàlla ku mu joxañ ni kii mooy sama nit ëllëg bu may dekkal jaam yi moom doo may génn mooy njëkk a génn moo tax mu ni yàlla li yonent bi bàkkul ma dégg mënu ko lu may bàkkoo mënu ko juróomi yoon la yoo xam ni li ngay wax kenn du ci man dara keneen ku mu doon bu waxee loolu ma damm ndigam ana awlu naasi xurujan isa bu'isu wa xaadimuhum isa wafadu wa shaafi'ahum isa wahadu bi yadi yawma jumaati lakbar ma fatahul janna أنا سيد ولد آدم لا فخر وآدم من دونه لا فخر صلى الله عليه وسلم لا فخر يونس بي wax صلى الله عليه وسلم bis bi day metti am mbooloo mu wuti Moussa mu ne déedéet dafa am aaye bu ma gàttaloo mënuma ramo kenn tey wa man yuqtil mu'min mutaamidan fa jazaa'uhu jahannam dama doon ab te ñaari góor kenn ki dee sama loxo ko laal ndax lu góor loolu laay réglé tey dem leen feneen ñu ne Ibrahima yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima mu ne keroog lal bi ma yor Rasulullaah lalal ak li ma doon weerenteeg yàlla ci sëg yi ma duggoon ci yor-yor donc sama loxo ci ñaari ngaamu néew yàlla di ma laaj ma naan waxuma dara yàlla xam na li sama biir fen woo laay jéem a réglé bu dee feneen ñu ne borom jën woon noo Yunus lawlaa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'athuun dama yàkkamti woon dogal yàlla ba man mënuma fii jën wi wan na ma jën wi beneen jën wan na ko mu làqatu ci suufu géej loolu lay réglé tey ñu ne ki ne woon doomu yàlla ibnu Mariama yaayam sëyul amul far ak te man dañ maa am rek ci ñetti minutes ak tuuti te yàlla ni xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon man loolu laay réglé yàlla xam na ni sax man du ma doomam waaye loolu laay réglé tey dem leen fa ne
suñu borom ne Jibril jugal mu jóg mën a ko juróomi téeméeri laa fi dama yéeli ma waaj dama yéeli maami Cheikh na Cheikh Saad Bou Jibril nii mu ne ko looy diis nii mu ne ko yaa ni moon yàlla dootu ma yónni mu ne ko dernière mission la dama yéen mu firi juróomi téeméeri laa fab yooyu li ni cëpp mën a war a foon bàmmeelu rasulullahi ne awa laysa lizi xalaqa samawati wal ard bi xaadirin ala an yaxluqa mislahum balaa ya rasulullah bu ni ñokket wala yónni bu mu jugee rek summi dàll yi manto or tendaa de urus sànni ñaari loxo yi Jibril téye ca loxo yi mu ne ko loxo mu ne ko yàlla nee na tey du sub julli tey nee na wala saw fa yu'ti rabbuka fatardaa lawlaahuma kaana al-wujuudu kal-wujuud kooku Cheikh Saad doo ko wax walam yakun ma kenn mënu si dara li ajlihi xuliqatil asyaa Cheikh Saad bu nee na li ajlihi xuliqatil asyaa mboolem lu yàlla bind nee na kenn ku mu doon di nga jël sa bakkan ak sa jël samp ci biir suuf Rasulullah rek ay daal kon ma bañ rek guddal ndax yaram bi neexul waaye dafa am barab boo xam ne fii ne bu ma fa doon wax naan Youssou Ndour da naan kii wérul wala ma naan nangam waaw da naan kii yaram góor gi xëy na yaram yi neexul loolu rek la ndax xalam day dolli jom ca Baye Yor rahmatulah alayhi billahi fa mu tëdd arwaaxam kay bëgg na xam nga bàyyi njaboot bu baax yombul ndax dee li tax mu metti musiba la moom la ko yàlla wax wala nabluwannakum bi shay min al xawf wal juu'i wa naqsin min al amwal wal anfusi wa samarat wa bashiri sabirina alladina iza asabatum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rahma ulaika hum muhtadun yàlla da ko tudde musiba waaye nag dafa ni nag musiba mi du dal ñenn ñi mooy Baye Yor nii bu lay arwaaxam ngi ci kër gi waaw ma nga naan Cheikh Saad bu gis nga sama njaboot la ma jàppoon bàyyiwuñu ndax lii ñàkk jom mooy sa bàyyi la ak lépp di la xaar ci pour nga dem permettre di ko xaar loolu wóorul jom ji yàlla yàgg idaay bi yàlla yàgg yàlla mën na rey borom kër mais barke du ko fa jëlee lii mooy barke bi fii ku fi yendu doo di nga lekk di nga naan di nga am iman te loolu moom la Baye Yor sàkk woon loolu moo xaw ginnaaw yàlla nee na nag damaa man kanam man ginnaaw léeg-léeg ñu giñ ko nit waaye yàlla moo man kanam man moom ginnaaw boo gisee ngeen baal ma Cheikh Ahmad Bamba coow li bari na waaye dafa summeeku ba set dafa summeeku ndax gis naa mu naan moom Serigne Touba naan bu fekkente ne da ngay bañ wala te sa bët dafay metti nga bëgg a tuufu damaa bëgg ngeen xippi seen bët xam kii ñuy topp du suñu morom maqaamatu xayrul xalqi baax na an xayri rabbi ñaari xayri ngoog Oustaz xam nga wax yaa ma dafa jàng maqaamatu xayrul xalqi an xayri lu tax moom boo nekkul taxaw foofu an xayri rabbi muhayyabatun mun lu tax mun fal taqra wa an surata najm ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلى وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بأفق أعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى وأوحى إلى عبد ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارون على ما يرى ولقد رأيت الأخرى إن سنة المنتهى إن سنة المقصى الشيخ سنة ما يخشى ما زاغ البشر وما طغى وكل عام وانتم بخير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye abonné pour ñi abonné